sunu waajuru tedd ba nga ko niru mënuma waxtaan ci moom moo tax ren la jëkk a waxtaan ci bisam ndax mënuma ko moom dama koy dund dama koo xam moom mooy Serigne Touba doonul Serigne Touba dafa doon Serigne Touba Serigne Touba da koo téye waxtu suba ba noddug tisbaar sotti ko ci kawam lépp Serigne Touba ko xamal te booba dalagut jàng daf koo téye lam ko jëkk a defal mooy tàngalal ko ataaya mu naan mu ne ko xam nga lu ma ci jubloo mu ne ko déedéet mu ne ko dama bëgg nga xam tiraanga lu ne fekk nañ ko sëñ Touba bi su keroog won na ko léppam won na ko ni muy binde won ko ni muy jàngee alxuraan sëñ Issa Dienne fa ñëw nañ yëgal ko sëñ Touba mu ne na agsi sëñ Soy bu xam ni na ko te booba dalagut jàng mu nekk ak moom ba yàgg mu ne ko demal fab kees gee fekk ay xalima ak i daa ñoo ca nekk sëñ Soy bu jóg jëm ca fab ko sëñ Touba ne ko tegaatal fi suuf mu teg ko fi suuf mu ne ko deel wax bisimilah yi soog di fab te booy tàggati dara deel wax bisimilah mu fab ko topp ci moom sëñ Touba di dem di waaxu sëñ Soy bu di dox jéego yu xat sëñ Touba raw ko mu réer ci biir kees yi sëñ bi dëppaat gis ko na ko waaxu si mu topp ci moom ñu dem ba ci néeg sëñ bi toog ne ko teg ci mu teg mu ne ko ñëw ma la woon looy waxati dee la wax bisimilah fofal mu yëkkati mu ne ko waxal bisimilah mu ne bisimilah mu teg moom te lu mu ko wax da koy wax dénk ko sëñ Touba du wax dégg nga dénk ko lay wax yooyu yëpp mu fàttaliku ko ci sëñ Touba di ko xam waxtu yi muy nuyoo sëñ Issa Dienne sëñ Soy bu nee na mi ngi laxasu ci gannaaw sëriñ bi di ko ci gannaawam am na ñoo xam ne Serigne Touba dana ñii sama doom lañu sëñ Soy bu nag moom dana kii sama baay mu wax ne am na fu Serigne bi toogee di bind muy xool cëri Serigne bi nee na mu rafet ci moom lool waaye ay fel sam Serigne bi ba gisatul tànk Serigne bi muy koo xam ne yontu yàlla Soy bu mi ko Serigne Touba tudde sëñ Touba lu mu def du neen moo tax Serigne Souhaïbou wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwaata mi ngi dund Seydina Souhaïbou dafa am lu ko tax a dem dafa am lu mu bañ a fekke mu dem loolu am loolu nag sëñ Touba moo ni mel damay jaaxal bu fekkee ne nangu nañ ku la jàngal école ku ne nga ne sama sëriñ ku la faj ku ne nga ne moo ma may ak wér ku la jàngal métier ku ne nga ne moo ma xetti te nag bu ne sëñ Touba yàlla ak sëñ Touba ñu ne danoo bokkaliwul sëñ Touba tawxiid la jëkk a def ci ñun tarbiyatu mooy fi ñuy jàngale nit imaanu billah loolu la jëkk a def ci ñun mu wëlbatiku tarqiyanu mooy fi ñuy defee ci nit l'islam moo xam na muy jaamoo yàlla mu dellu def ci ñun lihsaan ndax boo gëmee yàlla di jaamu yàlla te ngistal tax ak bëgga dina yàlla du ko nangu mu defar nu ba nga xam ne lu ñu def yàlla tax kon nun ay mu'minuuna muslimuuna muhsinuuna lanu du nu ay mushrikuuna waaye nag yàlla diw moom mi ngi ci alxuraan ndax sunu borom moo wax ci alxuraan ne su ngeen doon wax ne li nu yàlla ak yonent bi jox doy nanu danaa leen dolli yàlla ak yonent bi li nu jox doy nanu kon day mel ne yàlla daa joxe yonent bi joxe fu nu teg sëñ Touba yàllaa tax foofu weesu nanu yonent yàlla Isa sunu borom daf ne bu àllaaxira danaa ko wax ne ko ndax yow ñi di wax ne Mariama yàlla la. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.